asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént teeñ nag ñaare ñëpp xam nañ ko te lu yàgg ak doomu aadama la man nga ne daanaka sax ba léegi ñu baree bare mi ngi feeñ ci ñoom wala ci seenu njaboot moom nag ak loram siiw na lool te fi mu ne lum bari lor am na njariñ borom bi subhaanahu wa taala lépp lum bind rek donte loraange ji moo ci ëpp am na njariñ ci ak wàll ndax bokk na ci njariñu teeñ fi mu ne xam nga ne deretu doomu aadama lay dunde waaye deret ju dee ji lay jël mi ngi mel ni maanaam ni ngay gàjje deret di ko génne teeñ noonu lay def deret ju dee ji lay manq te bokk na ci it li nga xam ne day dundal karaw te di ko yokk bu dee ay loram nag moom bari na lool muy màtt wala bokk ngay dëkk xasan ak yu mel noonu bu dee ci wàllu gént nag moom teeñ ci boppam mën naa tekki ak njaboot mën naa tekki coono mën naa tekki fitna ci ak wàll teeñ nag bu dee jigéen joo xam ne dafa ëmb bu géntee rey teeñ ci boppam bu deful nànk ëmb ba dana yàqu wala bokk muy am jafe-jafe loolu moom jigéen joo xam ne gis nga ko rek ñaare li ci gën a bari da ngay am jafe-jafe ci sa ëmb boobu bu fekkee da nga géntit keneen di la rayal teeñ di teeñ sa bopp bi da ko rey loolu sa ëmb day yàqu bàyyi ko ci jeneen jëmb kooku nag ndax li mën a gaar yàq ëmb moom dafa bari lool lu ñuy tudde nitu guddi mën na koo def koo xam ne setul benn mu raay la wala mu tàpp wax ak yow ba tàpp la wala boog mu wax la wax ju yéeme nga xam ne danga koy yëg ci sa yaram lu mel noonu boo doxee tuuti rek nga gis ëmb bi tàmmulee am ay jafe-jafe moo taxoon mag ñi ñaare jigéen bu mosanda ëmb yu bare bari ñu ko koy tere yenn barab yi ak yenn jaxasoo yi kon loolu bokk na ci gént yi nga xam ne ku ko gént ñaari jigéen ju ëmb li ci gën a bari ñaari ëmb bi dana am ay jafe-jafe ay teeñ nag bu fekkee koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe ay tar-tar moo ay coono ak yu mel noonu ak fitna mu sangoo gàllaaj wala boog mu def ay ñaanu kurus wala sax mu takk gàllaaj ak yu mel noonu mu gént di rey ay teeñ moo xam rey gi mu leen rey da leen di pomp wala da leen di puudar ak yu mel noonu loolu day tekki coono juy bëgg a jeex wala fitna juy teggiku bu doon kuy li saxaar lu mel ne ab sëy nga gént sab neeg bari teeñ am ay teeñ loolu day tekki njaboot day tekki sëy boo xam ne sëy bu am njaboot la bam des nag su fekkee danga ko gént ci sa bopp di ko rey wala nga gént ko ñu bari lool ci say bopp mel na lu lay fitnaal loolu ab coono la boo ca duggee ak fitna jooy am ku gént gis ay teeñ ci saw ñam loolu ñaari day tekki njaboot gu la yàqal wala boog bu ma ne njaboot nag ay doomañ ci surga mi ngi ci ñi liggéey yow ñi ngi ci loolu it bokk na ci gént yi nga xam ne day tekki ak yàq beneen biit ku gént gis teeñ ci sa yére di ko faxas loolu day tekki koy tàggool ko seqal dara wala koy àndal wala yu mel noonu nga gént di faxas teeñ sa yére loolu koy tàggool lay tekki ñaare ci lu gën a bari kon mbokk yi ay ab tënk la woon rek ci gént teeñ ci léeg-léeg moom it nit ñi dañ koy laaj waaye comme li ma leen ci jot a wax rek ak ñamali la te tamit dana la dimbali ci xaj na loo xam ne tudduma ko ndax gént moom mën a soti wax lépp ak dégg rek lay doon te ni dana la dimbali ci nga mën koo dégg kon yow mi may topp ci chaîne bi lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak te ko tasaare ndax dafa bokk ci li koy dundal ak li koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatulah